Fall rek lañ ko gis musunoo wax leneen lu dul dëgg nee nañu Aliou Sall nee na président mu ne ko Abdou Kounta Fall lu mu nu wax dëgg la lu mu def rek dëgg la loolu sunu sakk la kooku c'est le gardien de la constitution bu la waxee loolu xol yi dañuy gën a sedd yàlla nay sa sakk yokk Cheikh Bou mbokk yi da ngeen may baal tuuti rek sëriñ bi maa ngi tuub ci kanamu sama kilifa yu tedd yi ku ne xam na ni bis bi ñu ko njëkkee def kenn gisul ma yëkkati kàddu waaye ku ñu defal lu la jomb wax dëgg yàlla foog nga onk yi may onk nag du mettit onk yu mbégte la te yéen ñëpp gis ngeen li fi xew bu nit ñëpp ñibbee ñu bàyyi noonu rek mu dem bu boobaa man damay tudd baadoo la maa ngi nuyu kenn ku fi teew ci turu Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ibn Cheikh al Bekkaay ibn Cheikh Abou Mouhammad ibn Cheikh al Bunamami xalifatul am li tariqati al qadiriyati al bekkaayati al muxtaariyati al bunamiya yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér lii mu ma bettee sànq man dey dama yaakaar ni man matewuma loolu mu xam ni nag matuma taalibe mu def la maamam Cheikh Abdou Qadir Jeylaani defoon dañu ko laaj Cheikh Jeyli yow de yaa ngi wax yu am solo waaye bu fekkente ni taalibe bi nga bëgg a défendre moom dafa sàggan nag la Cheikh Jeyli tontu woon la ma sëriñ bi def fa ida lam yakun muridi jayidun fa ana jayid su fekkente ni taalibe bi dafa sàggan ba mel ni Cheikh Bou Diop man Cheikh Jeyli ku farlu la waaye Cheikh al Bekkaay ku farlu la dikkam bii sànq dafa ñëw wan ma ni moom mooy borom Njaasaan ku teew fii sa yaram daw na kon sëriñ bi ñu ngi koy sant di ko ñaanal ak yàgg fi lool te ànd ak wér waaye loola it bu amee maa ngi ciy sant njabootam bu jógoon di dem ñu ni ko góor gi mag nga du dem dalee ca Cheikh Ibrahim ñëw Cheikh Sidi Yahya seen mag mu imam Mouhamad Bekkaay njabootu sëriñ bi yëpp sëriñ Sidi Mam mu sëriñ Abdoulaye wàcc fa tabarakallahu ba ci ki ci gën a tuuti sëriñ Mambu Kunta waaye nag porte parole ndax cër bu rëy la muy anaatixu rasmil xalifa mi ngi nii toog Cheikh Papa Abdourahmane te moo ko jiite gën caa sawar sëriñ bi sama xol sedd na guy li xew léegi daw na sama yaram maa ngi koy sedde bis bi nag dafa am historique ñu baal ma rek ma tënk sama ndijaay ubbi na kàddu yi muy suma ndijaay Mouhamed Ahmed Alaaji Mambu xoolal jàngale bi mu def ku déglu waxam xam ni jàngalekat pire la li tax Alaaji Mambu nekk parrain à vie loola pas-pas la mënuma caa guddal waxuma li ma seq ak moom yëpp waaye Serigne Mamadou mooy Serigne maam bi jur suma yaay à vie mooy Cheikh Abdourahmane mooy Serigne maam bi jur suma baay loola pas-pas la moo tax dama ko sañul ba ma koy def it loolu laa jaayanteeg moom ku mu tombee loon loolu lay jaayanteeg yow boobu la ma xool ba yàgg mu daat ni ma ah mbëggeel gi nga ma bëgg de da ngaa de ni xaw ma ko xam naa ko waaye seedeel ni noo ma bëggee nu ko raw noonu laa la bëgg sagal ma ca it centenaire ba la sëriñ Abdourahmane mi toog waxoon waxam ja sama ndijaay Mouhamad ci la waxoon waxam ja daat ni Cheikh Bou Diop mi bu ñu ko amul woon dinañu ko wuti mbaa ñu dem jëndi ko keroog sax teg na ci lu ma mënta baamu te lépp ay kàddu teraanga la
sama ndijaay Mohamed teg ci lu ma mënta baamu te lépp ay kàddu yu teranga la ñoom dañu ko wax ngir yërëm ma dañu ko wax ngir bëggal ma sag waaye booba laa xam ni man càng naa dama am ay kilifa xas naa nekk ciment benn yoon lay tooy dama wax ci wax bii ma mujj a def muy tawasul sëriñ si ñëpp laa jox war ma man duma tooñ wali yu mu lor ma waaye bu ñëpp defoon rankar ma doon nay bu naa ma yaay sama péeti def naa suluk naar bi di la dëgmal te loo yorul loola duma jommal kon jox ma weenu leer di ma nàmpal doon nay bu naa ma yaay sama péeti boof naa fi yow te ànd ak kersa ngir ning ma def ba tax may masla képp ku ma tooñ damay muñ rus la doon nay bu naa ma yaay sama péeti ma ñëw nag damaa gis dëgg rek fesal ko alaaji mam bu mooy parrain bi bàjjen Lalla mooy marraine bi ñuy fàttaliku Mouhidine Ahmad Bachir Mouhidine Ahmad Bachir damaa wax ni kuy njiitu diine ci réew mi xamoon nga Ahmad Bachir kuy njiitu réew mii ñu ne xamoon na Ahmad Bachir ca RTS ga mu ne woon discours bépp chef d'état ci réew mi ki ko daan firi mooy Seydi Ahmad Bachir loolu rek doy na muy personnalité boo xam ne sama nijaay jàngale na ko léegi keneen ki di Serigne Mame Bou Cheybani ñii ma la wax nag njëkkee ko ci moom ba ñu ko defee parrain à vie dama mujj loolu mooy sama kersa at mu jot sama nijaay Mohamed jox ma lu mën a defar bis bi te moog njabootu alhaji Mame Bou Mamadou kenn ku nekk da ngay laqatu def ba pare àndaat ak moom ñëw def ñoom ñëpp noonu la nu mel bàjjen Lalla booba ba tey dakkul damay wax ma ni su fekkoon joxe carte bi mën naa ñàkk kon du ma ko defati boobu ba léegi ku ci ne jox nga ma lu mën a defar bis bi ñu jóge ca ñii dama leen di fàttaliku te ku ne ji nga ma teranga bu ma la mënta fay Mouhidine Ahmad Bachir waa këram ñëw def teranga joo xamante ni ñëpp mën nañ ci xewlu indi ndawal indi la cay dem kon sëriñ Seydi Okuba yàgg ko bokkal Cheikh Al Khalifa maa ngi leen di gërëm Sidi Ali di gërëm jigéen ñi ñoom Fat Kuntaak soxna Lalla Aïcha gërëm famille yu sëriñ Bachir sëriñ Mame Bou Cheybani doomu Mame Cheybani mu Cheikh Sidi Mouhamad Da al Boucheyfi al Kunti mbir mi ñëwul par hasard kooku kan mooy way juru Mame Da Cheikh Abdourahmane Boucheyf mais Cheikh Abdourahmane Boucheyf kan moo ko jur Fatimatu Abdourahmane Fatimatu Chérif Fatimatu Chérif ak moom na Chérif mi jur maam Cheikh Bun Ama ñoo bokk ndey ak bay sëñ Mame Bou Cheybani nekk koo xam te ne moom it référence la moom la maam Allah ji def conseil woon bi mu ko defee bi Cheikh al Bekay ñëwee da ko yeesal muy nit ku tedd ma wax ni xamoon na ilmu lasrar xam mbóot ya nekk ca biir mooy expert di comptable Mame Bou Cheybani sëriñ Amdi ak njaboot ga ànd njabootu Mame Cheybani bu tey def teraanga yu mën a defar bis bi te kenn ku ci nekk da nga maa ji loo xamante ni mënatuma la koo fay ma ñëw rek di delloo njukkal Serigne Abdou Kuntafa mais Serigne Abdou référence la man du ko ne laay roy mais moom dama koy roy yii du yu bees yu yàgg la fii la ko njëkk a def wayjur la ñuy ñaanal Alaji Njogu Fall moo njëkk a jël engagement daat ni du dugal benn doomam école alquran la ñuy jàng tey ñoom ña jàngoon ak école alquran yal na yàlla fay lafal leen cat ñooy liggéeyloo ña jàng tubaab teraanga jooju ci la jumaa ji bokk te ku topp mag ñi nag fa tabaarakallaahu am lu la feenu ci ñoom sama nijaay wax na ko moo tax ma sañ koo wax yu bare ngi ngeen koy gis mu koy def way juram moo koy feeñ wala njógu fal ni ko defal nangam xam nga di loolu fa nga tibbee la fa des bari na ku xam kunta ku leen respecté ndeke dàkkantal ba moom moo nekk nii mag ñi seen ànd du caaxaan du ñu gëmantu du ñu jàppantu Serigne Abdou référence la ñëpp di wax nga jóg di jëf dama wax li ma ko njëkk a wax mooy xaalis du wax man maa ko wax sa jëf ji moom nga wecce wax te faale woo ca benn nax defe naa lii laa wax dama fàtte xasida bi su ma bindee rek noonu la mel bana lillahi masjidan na yàlla fay la aljinaan li am solo daal faal yàlla na yàlla dolli sa sutura ñun ñëpp nga teral ñun ñëpp nga sagal ñun ñëpp nga suturaal beneen bi ma tëjee ko du ma guddal ci moom lépp guddi laa koy yaatal muy la grande rencontre Cheikh Seydil Hadji Mame Bou ngan nga ca kër ngan na ñu dem fële la nu njëkkee tindoo ni Serigne Cheikh Alioune
mu sëriñ Aliou Mbacke mu sëriñ Modou Moustapha ñu jóge fa dem Kër Ngànna keroog defal na ma loo xamante ne dafa tombeek jàngi Chérif Maam As Aydara bisu àjjuma lañ dem ñu dem ci guddi gi te jàpp naa ko ba pare mu ni ma amoo foo war a jàngi tey ma ni ko ahankay mu ni ma da ngay waaj nga dem ndax nit warul tas yaakaar Bekkaay Diop sama mag mi moo ma jox otoom jaay ji yóbbu ma loolu mi ngi am le 19 mars 2011 le 18 ba ca la ñu def loolu moo tax guddi Cheikh bu le 18 mars lay tombel hasard amul ci kër gi ma wax la ko ma dem def loola ñëw ñu nekk tindooni fanaan fa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanam tuuti dinañu gis délégation Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké ñu ànd ak suma soppe ba sëñ Khadim Lo Gaydel borom daam jàngale bi ma bëgg a wax ñu jóge fa dem Kër Ngànna ci Cheikh Sidi Moukhtar junju nga ko léegi ci bi ngay làkk tubaab ma dem daat ni man dey mënuma buuxante place ba xat ma ni damay natt sama pas-pas dem dand lu mat 1 kilomètre toog na le jekki-jekki rek ma ni bu fekkente ni am naa dara ci borom Ndiassane man fële bëgg naa faa dugg waaye du ma buuxante de am ku ni ana ki ñuy wax Cheikh bu Diop ma ni ko maa ngi nii ñu may xàjjil may jàll ma ñëw yem ci Cheikh Kébé sama xarit mu ñëw indi ma ba ci maam Alaaji ak Cheikh Sidi Moukhtar xam nga lu may doyee mu ni Cheikh Sidi Moukhtar kii sama sët la moo yor walla tagg yonent bi ca kër ga nañ ko bokk ñaanal ñu tegandoo seen ñaari loxo yi ci suma bopp tey bi Cheikh bi kay dugg see loolu tax gisatuma sëriñ bi lii dama ko mënul woon bañ a wax di gërëm ñëpp AFCBD ñii toog njaga tudd na leen duma leen tuddaat waaye yal na yàlla fay leen kooku di dugg si nag suma bàjjen la sama tante la soxna astu bintu Cheikh Seydi Hadji Mambu soxna astu li mu jëf ci ñun doy na bisu AFCBD foofu lay tëjee suma kàddu dañ ni Cheikh bu Diop lañu ko dara jaalee tuddee ma seeni xarit bi ñu ñëwee nee na dañ may sargal li ñu def ci man ci Grand Théâtre ay millions la mën nga ko seede waaye biñ may sargal sama bisu anniversaire mu ngi tombeek le 3 octobre caabi oto la nu ma jox cadeau la ëpp ca bis ba sama tata as soo ko def mënatuma laa fay yal na yàlla fay la di la gërëm di la sant maa ngi bëgg a téye parole bi te guddi na waaye di gërëm monsieur le maire Alioune Sall suma xarit la baat boobu rek doyoon na sama xarit la du ñu wax mukk ci message mbaa ci téléphone benn baat la ñuy wax mon ami mon frère waaye baat ba ma wax te muy sunu fierté moom lay joxe sëriñ bi kàddu gi dafa xamanteeg Abdou Kounta Fall ñu toog ci jataay ñëpp toog ma toog mu tudd ma turam ma ni ko da nga koo xam mu ni ma waaw ma ni ko benn baat rek la lay wax mooy du la war mukk et je parle en connaissance de cause ma ni ko du la war mukk baat boobu maa ngi koy baamu rek sëñ Abdou yàlla na la yàlla lafal cat yàlla na la yàlla lafal cat parce que xam ko moo tax affaire yi du tey tabala yii ay rakkam ñoo ma daan tëggal Sidi Makhtar Modou Mara yàlla na yàlla guddal seen fan jóge fi dem tukki nekk bitim réew di fa force seen wërsëg waaye toog ba mu neex leen ñu ni dañuy del si ñun ñëpp nekk ci sunu ginnaaw mag kon kilifteef ga mooy ñëw di ko jàppale kon Fall yarekat nga exemple nga yàlla na yàlla taxawu la ngeen baal ma nag jël naa lu ma war te jël ci temps waaye lii su ma ko waxul dama baadoo la sa kilifa Cheikh Al Bekkay ci atam yi mu yor ñëw man damaa tiit ma su ma am surprise bu mel nii bi may limu ma Cheikh Abdoul Qadir Jeylaani daf ma jege ba mu ëpp mu ngi nii toog Cheikh Ahmed Wuld Vetten ñu ngi nii toog ñoom ñii ñëpp darma Abdou Qadir li mu def ci bis bi su ma ko waxoon ngeen tiit mais sama digganteeg moom wutuma ci seede yàlla moo ñu boole ñun ñi ngi ñuy toog suma xarit yi yéen ñëpp yàlla na yàlla fay leen aw ma seen pay ngeen baal ma ñu déglu Serigne Abdourahmane lii rek moo ma jël loo kàddu tey maa ngi tuub nag bu baax maa ngi tuub ndax samay kilifa rek a fi nekk Alaaji Sidi Mokhtar njabootu Baye bu yàlla na yàlla fay leen ku Cheikh bu Kunta jur sa way jur rek maa ngi lay gërëm di ko teg ci loxo Serigne Mambu Sidi Balle mi nga xamante ni tey jii moom moo fe Serigne Ibrahima Kunta mu Cheikh Modou Moustapha maa ngi lay ziyaara Cheikh Al Khalifa kontaan naa yàlla na yàlla fay leen su ma limee rek dinaa juum mais képp ku Cheikh bu Kunta jur sa way jur képp ku maam Cheikh bu Naama jur sa way jur Cheikh bu Diop gërëm na la te maam Cheikh bu Naama nag moom mooy maamu Kunta yi fii ci Sénégal jërëjëf. Cheikh Al Bekkay Khalifa sëtu Yonent nga Damas
Sudan wa biitaan déglu leen ba ma kañ Cheikh al Bekkay Khalifa sëtu yonen nga doomaak xilaafa Cheikh bu ku fi toog rek dëgg dëgg yaay moom xilaafa Cheikh bu ku fi toog rek dëgg dëgg yaay moom Cheikh bu Kunta moo ko garanti sëtu yonen nga doomaak ma way la lu jaadu la di saaku sa ñaan maam soo ma ñaanale mu nango sëtu yonen nga doomaak ku santul ni du sant yàlla jërëjëfe Abdou Fall ku santul ni du sant yàlla jërëjëfe Abdou Fall jumaa ji rëy ji yow yaa ko naal gàcce nga la maam ku santul ni doo sant yàlla jërëjëfe Abdou Fall jumaa ju rëy ji yaa ko naal gàcce nga la maam. jërëjëf Ousseynou yàlla fay la li am na solo sëriñ Abdourahmane ñu ngi jéggalu sunu papa Ismaïla Diop ñu ngi lay nuyu sëriñ Bekkay sunu papa Mouhamed ca Mermoz ñu ngi lay nuyu di la ziar ak sunu papa Pape Diop Matam ñu ngi leen di nuyu docteur Diarra gis nañ la ñu ngi jéggalu ñu ngi nuyu ñëpp macha allah ku ñu tuddul rek ñu ngi El Hadj Togala ñu ngi lay nuyu ñu ngi jéggalu ñëpp macha allah sëriñ Mouhamed الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sëriñ Mambu mu Cheikh Sidi Ballé kaddu nuyoo bi ñuy toxal mu bàyyi ko ci xalif bi yàlla dogal tey nga mag ci jotaay bi nekkal ko fi ñu ngi koy teg ci sa loxo nga jottali ko njaboot gi jottali ko xarit yi ak soppe yi ak dëkkaale yi waaye it nga jottali ko doomam sëtam di taalibeem di Cheikh Bou Diop ak njabootu góor gi Medoune Diop yàlla na ko yàlla yërëm kaddu nuyoo bi itam su ma ko jëlee di ko jottalil sëriñ bi mboolem kuy njabootu kunti yu di góor ak jigéen yaa ngi ci biir rakk yi doom yi jarbaat yi sët yi sëtaat yi ak cheikh yi taalibe yi ñëpp a ngi ci biir boo dee xas di tudd tur koo tuddul dafay defe ni danga ko sàggane fekk na daanu matalewul waaye bu ñu ko tënkee ci kilifa gi rek jaarale ko ci ki nga xam ne tey moo fi mag ci jotaay bi di sëriñ Mambu dafay daal di ëmb ñëpp ah Cheikh Bou Diop wax naa la ko sànq bi sëriñ bi ñëwee nit ku nekk la nga ji ngay am moom ngay góob bu dee lu neex di nga ko góob bu dee lu naqari di nga ko góob nit nag dina mel noo xam ni ci biir njaboot ku ko xamul da nga naan kii dafa ñàkk fayda dafa doyadi boo waxee mu ree soo ko woowee mu wuyu la
soo tàngalee mu seddal lépp di masla nga defee ni doyadi la fekk na am na lu muy jënd loo xam ne loolu mooy prix bi bés bu ñëwee rek yéem ñëpp ku ne xam na ni Cheikh al Bekkay mii toog tey ci xilaafa Cheikh bu Mouhamed Kunta Cheikh bu Naama Kunta ngar daa ñoo tariqa al qadiriya tey ci at yi mu toll ak li mu yendoo tey recevoir ko ay taalibe yoo xam ne dañu jóge bari ñi amoon na ngànt bi muy ñëw itam yëgoo ko daf la bett ñëpp nag dara taxul it mu def ko lu dul ñaax la wane ni li nga nekk Cheikh bu te yëg na ko gërëm na la ci mu firndeel loolu ci taxawaayam loolu it mu doon njàngale ci man ak njàngale ci ñun ñëpp xam ni nit ki la mu am ci yow boo ko joxee mu jox la li nga am ci moom lii rek la noonu la àddina yi doxee li nga am ci man su ma la ko joxee di nga ma jox li ma am ci yow arab yi ni kama tadinu tudaanu li jëm nag ci sa taxawaay fii ci tariqa bi yàlla day mooy tànn mooy tabaxit am na ñu la fi jiitu woon taxaw ci yu mel nii bay ci seen wàll ci anam bu rafet ndeke booba yàlla ngi tabax ku ñu wax Cheikh bu Diop ëpp fi xam-xam ëpp fi juddu ëpp fi alal ëpp fi mbooloo ëpp fi daraja waaye yàlla teg ko loxo bi mu ko tegee loxo mu egsi fii mu egsi loolu jëfi yàlla kenn mënu ci dara ku ko nangulul yàlla toog di la seetaan ba xam nooy def ak moom lii rek la kon ni nga meloon ca jamonoy baay bu sa wayjur di dund ngay lii fantu ba ci jamonoy Alaaji Maam bu mu téye la sagal la gunge la dooleel la tey yàlla dogal rakkam di Cheikh al Bekkay ñëw fi nii rek la mën a demee insha allah amul leneen njabootu Kunta nag benn la jàpp naa it ni amul dara ci àddina loo xam ne war na leen a mën a tàqale amul maam mi benn la maam mu góor mi benn la cosaan bi benn la datt bi benn la fii bi ko Cheikh bu Kunta di sanc àndul ak kenn xanaa bu naa ma mbay te da ko fi fekk si tey nga xool Njaasaan ak ni mu toll xool njabootu Cheikh bu Mouhamed Kunta ak ni mu toll nga xam ne liggéeyal yàlla rek a wóor barki bii tey liggéeyal yàlla boo xam ne Cheikh bu jeexoon na ko ci digganteem ak boromam moo ko ko indil balaa saytaane kontaan nag da koo yàq waaw saytaane balaa kontaan daf koo yàq kon ñuy ñaan yàlla dama wax Cheikh bu démb ci téléphone ne ko lii ngay def li ci ëpp solo mooy tey képp koo xam ni am nga message boo war a jaarale boo war a jàllale tey mu war a jariñ nit boo ñëw fi mën nga koo jàllale yombul di ko def Ndakaaru ba nit ñi xam ko nga ni miin nañ ma waaye dinaa ko yóbbu nag fa ma dëkk indi ko fi dama wax ni tey yaag Sëriñ Abdou Fall yéen a yem nit ku nekk la mu am lay def li nga am muy sa xam-xam am ko muy sa xel am ko muy sa mën a fent am ko muy sa baat da nga koo delloo si fi nga dëkk kon ba nga ko toggee ba mu ñor da nga ne duma ko yàq fenn Njaasaan laa koy yàq loolu it moo am kon lii nga am jomb la déedéet
Sëriñ Abdou Fall nag dama ko wax biig ne ko lenn rek dal na xel. buuru Cham ca Syrie dafa yéene di tabax juma ne bu ci kenn dugal dara moom rek moo koy tabax ak boppam. ñu yéene ko ci biir Syrie yëpp am soxna soo xam ni dafay julli ci benn jàkka joo xam ne dafa dend ak jumaay ji ñuy tabax. bi muy dem bés di julli ji ñuy gas fondation bi mu ñëw ba ci wetu fondation bi for aw xeer dal di koy jox maçon bi ni ko sànnil ma ko ci biir fondation bi. jëndul xeer wi foru ko fu sori day dem di julli ji gis xeer wu yam wu mu attan jox ko kii gas fondation bi ni ko sànnil ma ko ci biir ma def ko ngir yàlla. jumaa ji pare bi ñu paree ñu inauguré ko buur bi gént yàlla ni ko sa château ngi nii ci àjjana waaye soxna si nga xam ne sa dëkkaale la château ma ngi nii dend ak yow. mu yow daal di woo entrepreneur bi ñu woo maçon bi mu leen xanaa li ma yéene woon da ngeen ko déggul kan moo am lu mu def ci jumaay ji. maçon bi ne ko bi may gas fondation bi soxna si julli si fii ci jàkka ji ñëw na ba fii mu for aw xeer ne ma dimbali ma nga sànnil ma ko ci ngir yàlla. aw xeer yàlla tabaxul ko kër ci àjjana. waaw Sëriñ Abdou Fall nga tabax jumaa ju mel nii moo tax dem bu bii am na ku ko wax ne ko ñun dey bu ñu la war a ñaanal it yow war nga ñoo ñaanal. na ku ko wax bii loolu nag cat du ci dugg. parce que yàlla lu mu def garanti na ko jeex na moo ko garantil boppam. sag la ci biir Njaasaan mais sag la ci tund wi sag la ci ahlul kunti yu waaye sag la ci tariqa al qadiriya. kon yàlla na yàlla fay la ci barke yonente bi alayhi salaatu wasalaam. li may wax rek mooy marhaba aleykum salaam wa rahmatullah fi may tëjee mooy benn waxtaan wu am solo boo xam ne dafa doxoon ci diggante Muawiya ibnu Abi Sufyaan ak Amr ibnu al-Aas booy bi nga xam ni moo leen doon servir la ñuy naan fekke woon waxtaan wi mu am lu ca juddoo. Muawiya dafa yilifoon àddina buuru jullit la woon boo xam ne moo yilifoon àddina ci boobu jamono lépp lu mu bëgg mi ngi ci loxo. Amr ibn al-As nekk ci wetam mu nommé ko gouverneur nommé ko it conseil bu ko jege. benn bis ñu toog di waxtaan ci toolu Muawiya. Muawiya Amr ibn al-As laaj ko ne ko yaa amir al-muminin maada baqiya laka min xaddi dunya. yow buuru jullit fi nga jaar ak li nga am lan moo la dese tey ci bànneexu àddina. am lay wax daraja lay wax mbooloo lay wax jekku sa bopp lay wax. Muawiya ne ko amma taamu faqad saimtu min atyabihi. bu dee ñam la gën a neex ci ñam wi sàppi na ma. bu dee ak col la col gi gën a nooy gën a rafet sàppi na ma. man daal li ma dese ci àddina mooy toog ci keru garab gu féex ñu jox ma guuxu ndox bu sedd ma naan ko. loolu daal moo ma dese ci bànneexu àddina te mooy buuru jullit. ndeka alal dina dem ba soof nit ki dana dem ba soof nit ki. mu ne waaw yow Amr ibn al-As lan moo la dese yow lan moo la dese ci sa bànneexu àddina. mu ne ko man daal li ma dese mooy am tool boo xam ni day am ndox mu ni gàññ di wal
ay nag yu mën a naññ mën a jur mën a indi meew nekk fa ma di ci dund su ma fi génne sama njaboot di ci dund noonu la gisee moom booy bi leen di servir mu Muawiya woo ko di foog moom ne ko waaw yow mi nuy servir dégg nga suñu waxtaan yow lan moo la dese yow ci bànneexu àddina fu nag lay tëjee foofu moo am solo booy bi ne ko man li ma dese ci bànneexu àddina mooy ma jël njekk xool ay gor yoo xam ne du ñu fàtte mukk du ñu wurut mukk te am nañu siddiit yu baax ma jël njekk loolu wékk ko ci seen loos ba su ma demee ëllëg ñu fàttali ko ci sama njaboot wax ju am solo nga doomu adama bu nekk dañu wax ni bu fekkee alal la nga di ko bàyyi sa njaboot mën naa dem Suleymaan ibnu Abdul Malik fukki doom ak juróom ñett la bàyyi woon bàyyi ñeenti soxna yi rek waxuma doom yi mais ñeenti soxna yi seen ndono kenn ku ci nekk ci yooyu jamono 2 millions la ak ñeenti kër kenn ku ci ne Omar ibnu Abdul Aziz ñëw bàyyi fukki doom ak juróom ñett kenn ku ci nekk li mu am 2 dërëm la ci ndono amul suuf ñu daw ay at amirul muminin Mansour al Abbasi toog Abu Jaafar al Mansour benn waay ñëw mu ne ko dama bëgg nga waar ma mu ne ko ndax ma waar la ci li ma dégg wala ma waar la ci li ma gis mu ne ko waar ma ci li nga gis mu ne ko Suleymaan ibnu Abdul Malik bi mu bàyyee fukki doom ak juróom ñett jigéen ñi muy soxna yi kenn ku ci nekk am na 4 millions yoo xam ne bokkul ak kër yi doom yi la ñu am kenn xamul lu mu toll Omar ibnu Abdul Aziz bi mu génnee àddina doom yi kenn ku ci nekk 2 dërëm la am mu ne ko waaye at yi daw na ay at yu néew ma gis doomi Suleymaan ibnu Abdul Malik ñuy yelwaan ci mbedd mi doomu Omar ibnu Abdul Aziz kenn ki taxawal 100 gileem sëf ci loo xam ni da ko yónnee ci xare boo xam ne dafa dem ci lislaam bi alal kenn du ko nawe nit non il faut que ñu bàyyi ko xel alal kenn du ko nawe nit boo koy naw na nga ko naw ci jikko ak diine dama wax ni doomu adama soo ko xoolee ba war koo tagg war koo naw ko ci diinam ak jikkoom boo ko deful rek yaa ngi koy nax jamono bi nag Sëriñ Mohamed ñu ci bari dañuy leble wax mbaa ñuy faye bor wax buñ koy leble wala ñu di ko faye bor dëgg amatu ca nañu waxante dëgg te nag njaboot gi ñu njabootu kunti yu royuwaay la xudwa la ci réew mi yëpp ñu ngi déglu Njaasaan tey ko xool jamono ak fi mu toll di déglu li nga xam ne mooy am ci réseaux sociaux yi ak wax ju ñaaw ji nga xam ne ñu ngi koy yàq sëriñ si ba mu des Njaasaan amagul yàlla bu mu am kon nag war nañoo gën a góorgóorlu ndono li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi mag ñu baax ñi maam yi bàyyi ko fi te muy diine ak doylu ak fóot xol yi yéenante jàmm loolu la fi mag ñi bàyyi mooy ndono loo xam ne du jeex lii rek la kon nañ ci téye bu baax nañ ci téye bu baax dinaay faral toujours di wax ni néegu wilaay dafay jur ñaar dina jur barke ak xiiwal waaye yow mi doon néegu wilaay bi soo bàyyiwul xel ci ni ñu ko tabaxe soo yàqul di nga xajamal kon il faut que ñu bàyyi xel ci naka la ñu tabaxe néegu wilaay bi diina du folklore diina du yaama neex diina ay texte la pas-pas la contrat la boo xam ne yàlla daf ko wàcce digganteem ak jaam bi war ko régler ëllëg ak fii ci àddina dañ ci bàyyi xel loolu la fi mag ñi nekkoon démb kon Cheikh bu Diop jërëjëfati Sëriñ Abdou Fall yow it jërëjëf li lépp nag barke bu law la bàyyi ko ci Cheikh Abou Mouhamed Kunta wàcc ci njabootam ñi nga xam ne ñoo di ay taalibe nekk ci dëkk bi mbaa ñu nekk ci biti dëkk bi te yaakaaru lu dul kër gi ñoom itam
ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal yàlla yàlla yokk leen barke. taalibe boppam la am bu ko joxee joxe na léppam te ñun ñëpp ay taalibe lañu kon ñi ñu parrainé bés bi ak ñi ñu ko marraine kenn ku ci nekk sa jikko may na la ko sa juddu may na la ko kenn ku ci nekk ci ñoom sa jikko may na la ko sa juddu may na la ko jërëjëf parce que lii nga def defaru bokk la boole bokk la rataxalu bokk la waaye njàngale itam ci say rakk ak say doom ñi war a jóg ëllëg kon yal na leen yàlla dimbale ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ci des moo di jumaay jooju nga xam ne moom lañ doon wax sëriñ bi woon na imaamu ratib wax na ko ne ko comme sëriñ Abdou Fall jébbale na caabi yi incha allahu taala le 18 mu tombeek guddi cheikh bu danañu daloo jumaay ji pour ñu xamee ko noonu daañu ko daloo incha allah kon guddi cheikh bu le 18 mars la mooy tombe ak daloo bi ñuy daloo jumaay ji incha allahu taala te sëriñ bi bu soobee yàlla fas yéene naa julli si yàlla na ko yàlla may nag ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëriñ bi loolu moo nekkoon kàddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. dañuy def ñaan rek ñu ñëpp teewlu waaye ñuy wax ni sànq bi sëriñ Abdourahmane di wax ila siratika almustaqim ala aqdal subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalaam ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin